yeah, nigga. Jamakum, yo. Eminem Record Entertainment. King Evo. With positive vibes. Be lyrical, aka the corrector. Alcat Dubai door, motax ma dik rek man ak ñom duñu ben formule la ke gatt segi japp MC nokati tay duma baye ken ñoo di ñoddi lu amul yeen de ngeen meun fen jombna bind texte yomb ni sen boss yi kalam ma yaangi fe bok la me dak ci foss yi sen flow yu périmé MC gaskatu foss yi kuma xam xam rap deugatuma wéccio boy yi meunu ñu rap ne len ñu delu tok plaisir goru chap niga bu ñu fonto bima xey di wuk ci samay tox ma niga gonto delu sa poju nday jobat sa single yi bi gnu ci sama lox te lay corriger rappeur yi may bat ci ten bi kon tay fokh ma rotal ni fokh ma gessu jappale baye borom te du vite yi fokh boy ka fi black panther mo fi ne do fi king do fi kangam te di nga gis lu ne dama fokh ba ñu demay waral na jombal gi ne te sa avertissement fils yamale ko sa galé bi ñepp lay ray tay wolé ni dafa calé ki mondial bi sa mondial nga fi fekk tay dina la diggete tas la ba nga tas kay ma ngi na tek rek waral ngeen di def lu leen neex legi nak ma nek avo contrôle lepp dina jeex wolé ni gembe bu ron ciéré do leen ci sax ñeex kene fogué aduna te ñen seen gemini ku nekk ci place am ma wax ak goné yi ne bit bi tak rek ma poñ ci mister yi bay la di ñëd king boy yene gëna ciuni ci MC yi tas ron ngeen def seen live may leenu jamm fi classique bi moy diriger xejal leen king bi duma jox ci dila nok nak ci bit yu teñ yi dama lay chat jëlul li balu bop la bo ëndé démer ko ci rap du téma nok la bu goori bi foko déggé xamal ni mom la kay boy yi fi ñëd di tang rek la fi japp fay ndëd la ci jéew bi ku ñëmé rek na nga sempi bo duggé ci man dama lay fokk bu ñëpp lay jéppi est ce que dégg nga dama lay rek té dama lay dégg man j'espère que dégg nga ma dama jar sa kaw kéddu la dégg man ñu fi doon ñëd di affaireu kana la fi dëggëté xawma mamu rap ak pap rap amu ku may jëlalé sama lyrics ñëpp ko xam té wërna aduna bu flow bi déclencher ñëpp daan kéne fogué aduna hands up hand down lepp ci poubelle bi doto leen dégg hé in the mirror samp ndënd fi boy fi ñëd di affaireu boss ak la fi japp sos wone ni king bi kenn la té man la gaay kon mëno ñëd di philosophe ma upp xam xam sokorat awma pitié ci yow mom bo nekké ci sukura di nga sukuram ñoo ci samay tank sukku jéblu nan ya kenn dañu jaar premier ñoo ngi jéggalu sound bi mëno na gëna metti même xol ci ñi may shout out ma homeboy ni gi ñaajal bëgg wu sepp fatte wu ma sax sama bro mali as jo dal momu ko ci boy ba projet bi mat dina boss umar ba balo télé lepp ci na boy am bass am touba ma tan gel lepp boy gis sama ginaaw gis na ko man sama team yi am na fa yang press sarat jeng ak buzz la team boy duma faté andi jëf ak jëf ñu ma yag boot mënu ma wax ñep di baye man sama bro yi amna fa abi ama salamo ak niga jazz tag boy yaax ko tu ñoo men do fara yeah san bi mëna na gëna metti même ma xol ci ñi yeah box of babylon omar ñam basu what's up bad boy my nigga yeah king ego billy kull jamakum yow damay for rek rabu kuma ba legi man Maxwell on the beat.